bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabil karim sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. su ko defee ñu ñëw ci suñu darsu ñetteel mooy at tamaasul ndax jàngoon nañ tabaayun leeraloon nañ ko ba tey ñu ngi ci almunaasaxa jàng nañ tawaafuq leeraloon nañ ko dañuy ñëw ci nag at tamaasul mooy néew ñaareel bi cër bi mu amoon ca masala mu njëkk ma ak masalam boppam mii ñoom ñaar ñu yemoo loolu la ñuy tuddee tamaasul. ñu joxe misaal ku faatu tey bàyyi jëkkër bàyyi ñaari rakk yu jigéen yu mbokkal ndey ak baay. jëkkër lu ñu doon ñu ne jëkkër nisif lay doon nisif di bàyyi ko ci dë cheikh xaat yi ñoom li ñu doon ñu ne ñoom li ñuy doon day mooy sulusaani ndax dañoo limu sulusaani di bàyyi ko ci trois ñu xool diggante 2 ak 3 dañoo def tabayun nga jël 2 nga dar ko 3 muy 6 nga jox jëkkër nisifam di 3 ñii war a doon sulusaani 6 ñaata la 4 kenn ku ne am 2 nga boole kon masala mi ci 6 la wéroon waaye daa somp maay daa awlu ba ci 7 insha allah danañ jàng al awlu. bi loolu amee nag doom bu jigéen maanaam benn shaqiiqa bi moo faatu benn shaqiiqa bi mu faatoo kan la bàyyi moom de bàyyi na doom bu jigéen waaye itam bi mu bàyyee doom bu jigéen benn shaqiiqa bi bàyyi na ñii ñu xool ban alaaqa lañ am ak ñoom ñu ne ah jëkkër ji de mook shaqiiqa bi amul benn alaaqa ndax shaqiiqa bi moom jabar ji la bokkal kon jëkkër ji moo faatu maanaam jabar ji la bokkal kon kii gharib la ci moom du donn si. ñu xool beneen shaqiiqa bi ñu ne beneen shaqiiqa bi di moom moroomam alaaqa lañ bi maanaa shaqiiqa la ci moom bi maanaa ñoo bokk ndey ak baay ñoom itam waaw kon dafa mel ne ñett lañu woon kenn ka moo faatu di jëkkër yi di jabari kii mu des ñaari ñi kenn ki faatu kon kenn kii moo kii ñoo bokk ndey ak baay kon moom dana donn si fii kon kii moom day donn si ñaari yoon. donn na ci bu njëkk ba nga xamante ne benn rakkam moo faatu wala benn magam ñëwaat na doon si waat bi beneen mbokkam mii faatoo kon moom day doon ñaari yoon kon kii shaqiiq la tudd fii waaye kii nag moom moo faatu waaye kii gharib la ci moom bi maanaa du ko doon. ñu daal di wéral masalaam doom bu jigéen day doon nisif ndax kenn la moom rek fi nekk shaqiiq bi moom day xaaru des wax wal axawaat ma al banaat muassabaatun kon seen masalaam wéri ci 2 moom shaqiiqa bi faatuwaat masalaam ci 2 lay wére bintu am na ci benn ndax mooy nisifi 2 shaqiiqa bi am na ci benn ndax moo des te da doon xaar aw des. léegi bu ñu noppee nag ngir xool tamaasul mooy lan léegi dañuy xool shaqiiqa bi faatu woon wala wii mu amoon ca masala mu njëkk ma ak masala mu boppam mii ñu gis ne kat ñoom ñaar dañoo tamaasul bi maanaa ñooyam ndax 2 ak 2 la rek ñoo bokk àtte. tamaasul bu amee nag mooy da ngay jël benn bu nekk nga diviser ko ca morom ja bi maanaa 2 nga séddale ko ci 2 divisé par 2 muy 1 ah 2 boo ko séddalee kenn ku nekk 1 la nga jox fii 1 waaw nga jëlaat 2 nga diviser ko ci boppam mooy par 1 mu jox la 1 nga teg ko fii kaw. léegi nag nga jël 7 yi doo jël 6 yi de waaye awlu bi ngay jël maanaam sompo gi masala mi sompo woon moom ngay jël nga darba ko ci justu sahmu bi nga ne 7 fois 1 mu jox la 7 rek kon loolu mooy aljaami an-nihaai. nga tàmbali seddale zawj 3 la amoon nga darbal ko ci 1 yi ci kaw mooy 3 moom jeex na amul feneen ko doon na shaqiiqa bi moom daa faatu te wàll 2 yi mu amoon dafa dugg ci li ñu war doon kon moom du am dara ci aljaami an-nihaai. shaqiiqa mi masala mu njëkk mi amoon na ci 2 nga darbal ko ci 1 yi ci kawam muy 2 masalam ñaareel mi am na ci benn nga darbal ko ci 1 yi ci kawam muy 3 kon daa doon fii ñaar yi mu doon nag moom ngay boole bindal ko fii muy 3 bintu mi benn la doon benn bi moom nga koy darbul fii ci juzu sahmu bii ci kaw muy benn su ko defee boo boolee 3 ak 3 muy 6 nga boole ci benn muy 7 kon munaasaxa ngi noonu ak ñetti xaalaan yi. des na nag munaasaxa boo xam ne néew yi faatuwaat ginnaaw bi dafa bari
ñu di ko tuddee munaasaxa bi ala wafayatin mutaaddida bi maanaam masala mi kii daa faatu bañ ko daataan doon kee faatu bañ ko daataan doon keneen faatu bañ ko daataan doon keneen faatu mën naa dem ba téeméer nit mën naa doon lu ko ëpp loola itam am na yoon woo xam ne moom la ñuy jaar ngir xàllu masala moom incha allah bu ñu yàlla mayee fekke ak tal incha allah ba yeneen jamono danañ ci ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.